أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki bàyyi xel seen jataayu Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole na ko dellu si nañu beneen yoon ci suñu jataayu Al Bidaaya lu toll ci buntub xaj Màkka jëloon nañu ponk bu njëkk ba muy ponk ko ihraam ndax aj Màkka dafa xam ñeenti arkaan maanaam ñeenti ponk yu ko téye ponk bu njëkk ba nag mooy ihraam jëloon nañ ko kon tey dañuy jàll ci ponkub ñaareel bi ak ay sunnaam waa laa bëgg a wax dañuy jàll ci ponkub ñaareel bi ak ay sunnaam waxoon nañ la kon ci bind bi ñu weesu aj Màkka ki ko mën a def ba mu leer la wenn yoon nga ko sañ a def itam yu ca teguwaat itam da nga xam ni naafila la kon loola leeroon na leeral la ca topp mooy leeral la ay arkaanam muy jëloon bu jëkk bi ñu taxawoon nag ci maanaam yi tolloog mooy fi ngay màndargale sam hadiyu loola mooy ajoon ci bind bale bind bi bees bi mooy waru kunoo ab ponkam asaani bu ñaareel bi kon bindum ñaareel baa ngi ñëw atawaaf mooy wër goo xam ne yu xaalu def na ko def ponkum ñaareel bi ginnaaw xarmal mooy wër kaaba ga kenn ñi nga toll ci ponkum ñaareel bi mooy mu jubli ci tawaaful ifaada mooy wër gi ñuy wër ci bisu tabaski loola ci ponk aj la bokk moom wër nag dafa am ay warteef yoo xam ni daa dugg ci biir mooy ay waajibaat sànq maa ngi wax sunna ay ruma wax loolu ay waajibaat laa war a wax mu ni wa tisoo nekk na ci moom woo fii nekk na ci moom tisoo waajibaat yi juróom-ñeenti waajibaat wër kaaba gi am na juróom-ñeenti mbir yoo xam ni dees ko caa war a def moo xam mu na wax tëccaawal des na ko war a def faadu nag li maatooray ne ànd ak ñaari laab ya satral awrati sutural awra bokk na ci yi nga xam ni booy wër kaaba gi daa war ci yow mooy laabu xadas wala laabu xabas su fekkente na nga war a jàpp nga dem jàpp su fekkente ne laabu xabas sa yére wala saw yaram laab place ba moom limaariwuñ ko ndax laab na kon sa yaram yi ak sa yére yi nga sol na nekk lu laab yow sa jëmm itam nga dem jàpp la jàpp waree su fekkente ne da nga jàpp la war su fekkente ne sa jàpp tojul nag baax na su tojee dem ak jàpp di ko nooy itam suturaal sa awra mooy muur sa awra loolu itam farata la ci ki nga xam day wër kaaba gi lu war la ci moom muwaaliyan muy aji toftaloo aswaat woo ay wëram fii sabati ci juróom-ñaar kaaba gi dañ koy wër juróom-ñaari yoon yooyu nag dañ ko war a tegale waaye doo tàmbali ba nuppi tàmbali ba ci digg bi nga war ko bàyyi déet soo ko bàyyi woon noonu te tay ko su wër ga day yàqu da ngay tàmbaliwaat su fekkente nag dafa yàgg lool nag wala sax nga génn jàkka ja kon wër ga yàqu na da ngay baamuwaat su fekkente ne nag yàggut kon man nga ko motali wala ngay sikk sàkk ndax juróom-benn wala juróom-ñaari yoon laa wër kon da ngay jàpp ni juróom-benn nga am nga motali ko mu nekk juróom-ñaar kon jëlal bii la gën a wóor rek wal bayti néeg bi yusraaka sa càmmoñ waan bunyaani yi ak tabaxam fa gis ma ko saw yaram ab aydu na nga ko sori wa sa zarwaan yi ak za zarwaan ku ñu wax sa zarwaan bokk na ci yi nga xam ne dañ ci wër ga da nga ko war a bàyyi waale xel mooy booy wër kaaba ga na la kaaba ga féete sa càmmoñ booy wër kaaba ga sa càmmoñ la la féete ci jamono ji ngay wër soo ko wërum féete ni joor du baax kon kaaba gi soo koy wër da lay féete sa côté càmmoñ soo ko wëri woon sa wetu ndeyjoor kon du baax mu ne nag sooy wër saw yaram bu mu dugg ci biir kaaba gi da nekk ci biti na sori kaaba gi te itam na génn barab ba ñu wax sa zarwaan ten tabax bu ndaw la boo xam daa taxaw la mur kaaba gi waxoon nañ dafa wàññi woon ba ni tabax kaaba gi kooku saw yaram bu fa dugg na boo fa juddee demee ne da nga dugg ci biir kaaba gi te kon du baax ndax wër gi ci bitti la nekk lu nekk ci biir kaaba gi wa kaw nu haasa ak nekkul yi daa xelan di aji nekk déggu fii masjid jàkka ji wër gi ngay wër duñu bëgg nga wëri ko ci biir jàkka ji kon soo ko wëri woon kaaba gi ci pàcc ba mu génn ka jàkka ja kon du baax da nga koy wëri ci biir jàkka ji
maanaam soo génnee jàkka ji di ko wër ndax jàkka daa bi daa nekk ci biir jàkka ji kon wër gi na nekk ci biir jàkka ji moo tax mu nekk ci ëtt jàkka ji wala ñu nekk terrasse bi waaye soo demoon ci biti moom bitib jumaa ja biir jàkka ji di ko wër du baax kon faaw nga nekk ci biir jàkka ji wa bil maqaam yi ak ci maqaamu Ibrahim was jut na nga julli arakaati ñaari rakka soo wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon ba noppi boo demee ba ci tollu maqaamu Ibrahim moo kaaba gaa dend na nga fa julli ñaari rakka julli fa ñaari rakka boo xam ne sopp nañ tey nag rakkab di ko Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun rakkab ñaareel ba Fatiha ak suuratul Ixlaas loolu waxal ay sunna ma ngi ñëw wa sunna leer masin ndox wa doxee ak ñaan sopp nañu booy wër kaaba nga dox ak sa tànk loolu mooy liñ ci gën a taamu soo ko manee soo ko mënul a dox nag kon su boobaa mën ngaa war ba ñu yanu la wala yu demee noonu mën naa nekk kon loolu ci yi ñu sunnaal la bokk jàppaale ko xel mi bokk mu ne wa doxa ak ñaan biir kaab booy wër kaab yi tamit dañu bëgg ngay ñaan maanaam kon loo mën a ñaan itam baax na waaye nag du jar mu nekk ñaan goo xam dees di àndandoo di ko ñaan waaye nag yow yaa xam li nga itteewoo nga ñaan fa mu nekk ñaan goo xam ñaan gu baax la rek nga banaatina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina asaaban naar ak wi demee noonu yaa xam say soxla ya àdduna ak àllaaxira wa rajulun góor yaramu day lagg mooy waax mu tàng salaasata aswaati ula moo ñetti wër ci juróom-ñaareelu wër lañ ci maanaam ñetti wër yu jëkk ya nag maanaam góor daf koy wax mu tàng mooy lagg su ko wëree ñetti wër yu jëkk yooyu ñeenti yi tees mën na koo dox ndànk xam nga juróom-ñaar la ci kaw nag mu mën a nekk su dee jamono yi nag ña fay dem nee na jamono yi mënta nekk ñetti wër yu jëkkee mënoo koo daw waaye kon jamono yi ba mën a nekk la kon yëpp da nga koy dox rek walam sa ak laal li rukunin am na bar bu ñu wax rukkunu yamaan yi ci kaaba ga la nekk foofu itam boo fa agsee man koo laal ko bu jàppande ci yow wa taqbilul ajari ak fóon dojo fil awli aswaati ci njaal beenuk wër ga faamal na nga xam ne asati ci jeexit faamal na nga xam ne asati ci jeexit mooy juróom-ñaari wër yooyu wër gu jëkk ga la ñu taamu soo ma ne fóon ajarul aswat nga teg ci sa gémmañ baax na soo ko mënut nga teg ca sa loxo soo ko mënut na nga junj maanaam fekkate laa sori lool ba xat mun a fay nga teg sa loxo nga junj ko nii rek tax la sa loxo bàyyi jëru ngay teg sa gémmañ ponk ñetteel ba de moo des loolu warees na ko bàyyi ba des waat incha allah nañ koy jël ponk par ponk bu ëllëgee incha allah ñuy ñëw ci ponkum ñetteel kon tey ponkum ñaareel bi laa la indiloon ak ay waajibaatam ponkum ñaareel bi ak ay waajibaatam mooy rukkunu saani bi waajibaat ya bokk na ca yaare laab ya laabu sutural awraat ak maanaam maa ngi jégalu ñaare laab yi mooy laabu xabas ak xadas ndaka noonu sutural awra ci la bokk te itam méngale wër ga ngay wër juróom-ñaari wër yooyu nga méngale ko suñu ko dog tey suñu ko dog ndaka noonu itam booy wër néeg bi itam booy wër kaaba ga maanaam na la féete sa càmmoñ na la féete sa kaw wetu càmmoñ te itam maanaam sa yaram itam bu mu dugg ci barab bu ñuy wax sa zarwaan ndax sa zarwaan dañu wax ni ca kaaba ga la bokkoon jamono ñu koy tax wax dañ ko faa wàññi woon kon ca biir ca kaaba ga la bokk kon na nga fex ba sa yaram bu mu ko laal bu mu ko jegee su ci duggee rek kon daf cee daal di bokkaale ab tawax bu ndaw la boo xam ne mi ngi ci wetu kaaba gi nee nañ yal nañ yàlla may ñuy dem ci man wax ak ñuy déglu yépp ndaka noonu itam bokk na ci itam maanaam ci biir wër googee tamit fa ne wax maqaamu Ibrahim soo fa yegee nga julli fa ñaari rakka maanaam ñaari rakka am nay sunna liis na ca dox ga maanaam nga dox moo gën boo koy wër ndaka noonu itam nga ñaan fa la soob bu dee góor bëgg nañ mu lagg bu fekkente ne lagg yomb na ci moom mooy wax mu tàng ñetti wër yu jëkk ya su fekkente ne mën naa jàppandi waaye ñu nee nañu jamono jii moom jàppandiwut kon bu jàppande woon waaye bu dee jigéen moom bëgguñu ko ci moom maanaam sunna li ci ko ci moom laal tamit rukkunu maanaam ndaka la fóon mooy walamsu mooy fóon doju xajar fóon ko bu fekkente ni mën naa jàppandi su jàppandiwul nga laal ko su jàppandiwul nag nga junj sa loxo
kon su ko defee incha allah suñu ñëwee jàll ci ponkub ñetteel bi ak ay sunnaam ak ay waajibaatam ak yooyu. kon incha allah lii moo nekk ponkub ñaareel bi in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh